yi également nuyu nañu leen bu baax gargot yeex ñoom seen yéenekaay nag bu ñu xëyee dëxëñ dañu leen koy jukkil benn par benn daal di koy faram-fàcce yéenekaay groupe des médias la ñu koy dooree taw mi xam ngeen ne kon saa su ne mi ngi def ay njombe fii ci réewum Sénégal yéenekaay bi nag dafa ñëw def bilan ndax nag nee nañu ñett ñu nga xam ne jot nañu ñàkkaat seen bakken si diirug benn fan kon nag 3 morts en 24 heures sa yëmbal nee na ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo fa faatu yaakaar naa ne ñoom ñoo bokk benn kër dañ doon jéem a taal benn machine ngir nag évacuer ndox mi xam naa nag courant bi daal di nag wane boppam ñu doxi fa ñàkk seen ak bakken sa kuunun duurindoo it lu ni mel moom moo ko dal kon nag bu ñuy def xayma ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu gannaaw taw yu mujj yi te metti lool toll nañu si juróom-ñaar 7 morts en moins de 10 jours donc te nawetu ren ji daal lu mu gàtt-gàtt jàppale ne kon am na juróom-ñaar ci ay doomu aadama yi nga xam ne ni jot nañu si ñàkk seen ak bakken yàlla na fi yem ñu àddu jëmale ba tey ci la nga xam ne mooy jëm ci coowa suuf bi fi Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp yëkkati yéen kaay xëy si diiru ko ñaari fan jàppale ne kon coow loole de jëm ci université Cheikh Anta Diop 8600 mètres carrés ñu fa dagg président Macky Sall gannaaw ba mu waxee ne daanaka yëgul woon lu ni mel joxe na nag ay directives yu mat sëkk sàkku nañu dakkal li nga xam ne mooy baay bi. fu ñu félicité président mouvement gëm sa bopp vigilance boobu parce que alerte bi mu def dem ba jeex mais am na ñeneen ñu ko yëgoon sax te amuñu courage wax ko génn ci presse bi dénoncé ko def ci article bu ngand dénoncé ko te nag courir ci bépp risque bu ci am ndax bu mu koy njëkk a junj yaa ngi koy fàttali ko édition spéciale bi ñu doon def ba mu taxaw moom édition boobu moom rek moo wax donc c'est la ko njëkk a junj c'est la ko Bougane booy defaa moom édition spéciale moom rek mooy wax Bougane El Hadj day këf moo parole bi mu xëccaat ko ci non li mu bëgg wax dafa moo waaw c'est que li mu bëgg wax moo nekk ci biir li nekk ci bopp bi dafa bari Bougane la mu doon wax sax ak lii mu dénoncé waat bokkul de la mu doon wax dak towaa bële la doon wax ne moom mooy diggante ministère des infrastructures jëm fële ci mosquée omarienne loolu ñu jox war ko def ay immeuble di ko jaay sénégalais loolu la doon dénoncé te boobu dikkagul te boobu bokkut ak waaw bokkut ak lii te am na yeneen yu war a ñëw yeneen alerte yu war a ñëw ah yeneen bomb yu war a kalaate waat aca président Macky Sall nag moom tontu na ko dafa mel ni kon li Bougane wax dégg na ko si nopp bu baax bi sàkku nañu annulé li nga xam ne mooy coowa suuf si am foofee sa université Cheikh Anta Diop si diiru ñaari weer rek gannaaw ba ñu ko inauguré jàppale ne kon aéroport bu Saint-Louis 23 milliards lañ wax lañ sa def jamono ji de moo dàq dex fa mu nekk ni aéroport bi moom ndox ma da koo nangu yéen kaay bi bu Saint-Louis bi aéroport Masseck Ndiaye waaw ndox mi le directeur des ci fajar la lu mu wax dama dañuy dem sax def tey une tournée avec les journalistes pour montrer que loolu ñuy wane yëpp nekkul sax ci biir aéroport waaye ci biti la bon nekkul ci biir nekkul ci piste bi nee naa leen nekkul fa sax alentour bi moo gën a dañuy correspondant yi ndox mi bu nekk si biir aéroport moom image yooyu bu ñu wax na ci biir aéroport nañ wax alentour bi la parfois na gars yi dañu manipuler waaw même bu nekkee si même bu si nekkee ñoom dañu waaw ñoom ñoo koy dëggal rek su bëggee weeti journaliste na jël roppalaan wàcce ko fa neen day dem kay tey du tourné la wax ñu ngi koy xool nañ ko xool dafa wàcce roppalaan moom sax la biir biti aéroport day leeral rek day leeral mais non dama ne biir bâtiment yi biti bâtiment aux alentours nan lañ koy tuddee l'heure c'est l'heure avant l'heure ce n'est pas l'heure après l'heure ce n'est plus l'heure donc ci biir la ci biti la waaye kooku moom dañ xaar ba li mu wax ñu gis léegi comme def na ne tey day def tournée léegi moom it nag yow fexeel ba sa tournée boobu rek bu ñu andil ndox ci biir aéroport bi dégg ñoo la ko ñaan alors 24 heures naa bu ndox am ci biir aéroport moom danaan léegi journaliste mën ngeen ñibbi xam naa bu ne cëpp jàkkaarloo ndox bi danaan bu leen atterrir ñu ngi koy xaar c'est juste des questions dafa wàcc avion gentil alors 24 heures dafa ñëw ci coowal certaine gi nga xam ne moom lañ jox suuf si sa université Cheikh Anta Diop laaj bi nag samp moo di fu mu nekk nii diggante Cheikh Oumar Anne nii Abdoulaye Daouda Diallo ñoom ñaar faw ñu laaj kan moo ci fay daay gi ndax yëgoon nañu ñoom bi wala yëguñu ndax nag yéenekaay bi dikk na si Abdoulaye Daouda Diallo mii ndax mettre nañ ko au parfum ay représentants yi nga xam ne ñoo bokkoon ci commission domaniale bi ndax yëgaloon nañ ko Cheikh Oumar Anne it la même chose ndax ñoom ñaar yëg nañu woon li nga xam ne mooy mbirum suuf si sa université Cheikh Anta Diop la ñu fa dagg lu mu ci manti doon de jàppale ne kon yéenekaay bii di Le Témoin nee na nag bayub sarax bi de fu mu nekk nii gouverneur bu Dakar lañ ko bëgg a def Alassane Sall fu mu nekk moom lañ jël mbir yëpp bëgg ko këpp ci kawam xam nga mu nekkoon na préfet bu Tëngéej moom ba mu nekkee préfet bu Tëngéej wax fa dëgg neex liggéey bu correct la fa def dugg si benn détail amul benn caaxaan bu muy dox
boo xoolee kanam bi sax na mu tëjoo noonu mais nag nitu kase xaw ma nag bu mu nekkee gouverneur bu Dakar. en tout cas fi mu nekk nii ndax soppeekuwul. non soppeekuwul fi laa wax. waaw fu mu nekk fi mu nekk Tëngéej moom li ñu ko xamee woon fa dëgg liggéey rek collaborer ak journalistes yi surtout lu mu mën ci def transparence day aux journalistes yi man boobu temps yooyu correspondant laa woon bu fii accessible presse aussi gouverneur bu Dakar Alassane Sall fu mu nekk nii nag moom ci boppam la ñu bëgg a jëy mbir yi def ko bëyu sarax bi jël lépp tuur ko ci kawam këpp ko waaw bi yeboo nag nga xam ne bëy nag balaa nga koy rey fa mu yuuxu bëy balaa nga koy rey faw mu yuuxu bu wanewul boppam dañu jël mbir yi teg ko ci kaw. waaw léegi waa CCOD léegi ñoom lan lañ leen di wax dans tout ça. parce que moom balaa muy ñëw ci moom CCOD lay njëkkee. commission. waaw fa la war a njëkkee. waaw moom nee na moom il faut mu am moom il faut day soxla aval ba soxla avalu maire bi. non dama doog a mën a poser signature am. dama ne la xam nga moom kañ lay intervenir. bu ñu waree constituer bail bi. bu ñu waree defar bail bi. mu jugee ci receveur des domaines circonscription bi ngay laajee suuf si. bu fa jugee kooku moo koy constituer nga signé yow locataire bi ñu jël ko jobbal ko gouverneur moom bu signé ñu doog ko yóbbu ministère des finances parce que bu ëppee 1000 mètres carrés le ministre ci boppam moom mooy intervenir te di 8600 mètres carrés weeru jot mi fay lu yées 500000 430 moins de 500000 c'est sa mère muus na fexe nañu daal ba wutal mbir mi bouc émissaire. waaw buux nañ ko gouverneur Alassane Sall moom am na fulla bu doy ni léegi nga dégg ko mu wax enquête am pexe muccukaay waaye ku nekk xam na ni moom waaw du ci dara moom du mooy jël décision finale enquête nee na le chef de l'État demande de prendre toutes les dispositions utiles pour préserver donc l'intégrité de l'espace de l'ESEA et de lui rendre compte nee na nag ni mu gën a gaawee nañ ko rendre compte waaw instruction yi mu joxe nañ dem respecter instruction yi ba pare nag bàyyi ba nanu ko dakkal suuf sa nanu ko delloo université Cheikh Anta Diop ndax moo gën a yittewoo te muy fulla nag bu ko waxee dañ ko war a def président Macky Sall boo ko waxee war nga koo wax boo ko waxul war nga koo wax comme wax nga ko nag sant yàlla Le Quotidien na Sénélec fu mu nekk nii dafa bloqué les comptes de l'AIBD xam naa bor ba ñu ko yoreel donc ñoom nag nee na ñu liggéeykat yi dañuy menacé à ce que benn avion du jóg sa AIBD ndax Sénélec si boppam mooy laaj xaalisam après lutte donc des places Assemblée nationale Walf Quotidien foofu la génne xëccoo ba sa Assemblée nationale gouvernement bu yees bu fu mu nekk nii xëccoo ba metti na lool sa ñoom ndax nag le 12 yàgg soreetul dikk na ba noppi fu mu nekk nag njiitu réew mi président Macky Sall dafa mel ni kuy wër ñaareel dañu fay waa Sénélec waaw nee na lu ko may rek liggéeykat yi nee na ñu leen fay dugg moo xëy fii nii Sénégal moom léegi aéroport bi à 100%. waaw waa Sénégal cadre syndicat wu Sénégal ni ko loolu amul. mu ni leen aéroport ameelu leen xaalis ñun ko ameel nga ñu 4 millions mu ni déedéet waa SAS ak xawma nan ñaari société turque yooyu di exploiter aéroport ñoom ñoo leen ameel xaalis. Sénégal ni ko ok. kon xam nañu ki ñu ameel on va bloquer. jeex na nañu fay waa Sénégal. nañu leen fay. baax na ayca Vox Populi dafa ñëw ci président Macky Sall fu mu nekk ñaareel lay wut ñaareel bi du kenn ku dul Dame Coupe. kon nag première dame bi boo nga xam ne léegi nga am wëjj bi nag mooy sunu coupe du monde bi tax ndax nag président Macky Sall nee na bu ñu yàq palmarèsam bi mu dikkee ba léegi sunu équipe nationale bi ay ndam lay dajale sunu sport bi yëpp ay ndam la ñu fay dajale ay coupe yu dikk donc coupe du monde rek moo ñu desee fu mu nekk nii comme coupe d'Afrique bi dikk na président Macky Sall nag xamal na sunu équipe bi nekkoon dinañ leen taxaw nañ leen waree taxaw gunge leen ba Qatar bu ko defee nag ñu mën a jël coupe bi yàlla baax na li ci kanam réew li gët lépp mën na nekk Sénégal fu mu nekk nii ci yoonu ndam la ne L'As quotidien dafa ñëw ci parti socialiste jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel fu mu nekk ni ndëpp la ñu fas yéene woote si seen biir ngir nag xool nu ñuy jógaatee ndax parti socialiste seen i député wàññeeku na sa assemblée nationale li ñu amoon léegi def naa ñu ngi si juróom-ñaar sa assemblée nationale te keneen kii mujj woon wax si ñoom nee na seen juróomi député yi ñu am xam juróom-ñaar yi duñu ko caaxaane juróomi député seen juróomi député yi duñu ko caaxaane voilà ñu jeexalee Lass Badiane borom Grand Yoff Lass Badiane si Direct News tey jii moom nag nee na ca gómba la duut baaraamam ndax nee na wax fa dëgg neex yàlla ñi nga xam ne le président Macky Sall jox ay avantage ñoom ci boppam ñoo war a nuyee la mayoo wàcc si terrain mais ñu jox leen ay avantage ba pare ñu toog seen i dëkk ba pare ragala sax dem seen i dëkk ndax amuñu fa benn njariñ ñooñu ci boppam bu dee ay sanction président Macky Sall ñoom la war a sanctionné Lass Badiane ne kon bëri na ci ay responsable yi nga xam ne daw nañu seen i base fii de nee nañ dinañ jàpp 23 directeurs généraux dégg kon ñi ñu war a dàq moom Lass Badiane xam naa nee na ñii nga xam ne dañ leen jox ay avantage te amuñu njariñ 23 directeurs généraux xam naa ko si nekk dem nga seeti législative yeeg locale yi mais Mbour damay directeur ADM daa perte
bu ko feeñal waay. ak ñoo ñu bàcc feneen ak feneen. bu ko feeñal. bu ko feeñal bu ko feeñal. mënuñu gagné sa commune. ñi nga xam ne dañ daanu seen i gox bi yeboo ngeen waajal 23 directeurs généraux dañ leen war a daax. réew mi quotidien nag dañuy jeexal ak présidence bu assemblée nationale. coow li am ci directeur Syrie dem mooy président conseil départemental bu dañ koo gagné ci commune bi. kan ci directeur. bu daa bëri ay DG ci commune bi teewul dañ leen a tëj ci tëj. ba ñu mën a ba 23 yi ñu war a dàq du des sa mbuur. DG yi moom nguur gi faaw mu am quota moom. wala la say des du bari. dina am quota am. ah nguur dina am quota am de. te ngeen nag ñun nag. fu bëri kay dinañ jot ca quota bi moom. ci xiir bi na leen. xiir bi na leen daal. Haj moom xam nga DJ Malick luttons contre l'indiscipline ak l'incivisme au Sénégal très bien ñi ngi def nag ñoom liggéey bu rafet fële au niveau de rond-point Nord Foire mooy pax yu mag ya nga xamante ne amoon na fa. ñoom ci seen propre fond ñoom ñoo ko defar moom ak petit groupe am xam naa ñoom ñoo ko defar ak riverains yi dëkk côté boobu noonu. daal di fàtt li nga xamante ni pax yooyu ñoo fa nekk donc mu nekk liggéey boo xamante ni faaw ñu rafetlu ko laajuñu kenn ñoom ñoo daal di jël seen xaalis daal di koy def donc bu fekkee ni ñun itam ñun étant de très bons sénégalais bu ñu ko mënee rek ñu daal di ko def surtout période bi nga xamante ni suñu oto yu ndaw yi mooy yu suufee yi c'est compliqué quoi c'est compliqué mécanicien instant yi moom tubaarkaala waxatuñu dara tant que oto yaa ngi am ay problème rek ñoom ils se font de l'argent loolu tamit sujet de reportage xam naa ni différence bi am ci njëgu ba tey moom nawet ngay gis importance bi c'est ça donc mi ngi noonu loo ko jëndee laaj ko DJ Malick merci beaucoup waa luttons contre l'incivisme ak l'indiscipline ici au Sénégal seen liggéey rafet na je tenais vraiment à le dire mon entier comme j'ai dit ma commencé ko si man kon ñun borom oto yu suufee yi daal ñoom ñu plateau man rek maa fi yor oto bu suuf salaamul xawla min kase ñëpp ay 3 étages lañu yor man aw ma oto de waaw yaa si no Fofana woo le député du man maa ngi ci transport en commun mais ci bois loxo ci dégg laal bant très bien merci beaucoup aywa nañu jàll si xibaar yi léegi ni titre yi ak Hadj Mansour aywa dañu koy doore ci musiba bi am fële ci buur ñaari frère yu doon ngaccum ndox ci machine ba ñu doon taal mu ngi ngaccee ko ndox ñii la leen courant massé mu nekk lu doy waar kon yóbbu limba ba ci juróom benn bi ne bi commencé ak léegi ñoo xam ni taw bi fàtt na leen lu jëm ci 8600 mètres yi nga xam ni suuf la woon bokk ci université ñu bëgg koo jox benn société certaine mi fi am bàjjan waaye Macky Sall nee na boole nañ ko bàjjanam mu able fi jox bi ñu ko doon jox moom nañ ko dakkal ndax suuf soosee nañ ko bàyyi kenn bañ koo laal def ko ni nen bu ñu xolli ñu wax itam ci lu toll ci 200 ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti diplômé ci wàllu pêche ak aquaculture nee na ñu daañu dem grève dañu jàng am xam-xam ñu wax leen exploit recruter leen waaye dañu leen a fulaalul dinañ ci dellu saat yéen kay la ñuy ndar keppe xibaar rek Mame Mbaye Ndiaye mi ñu koy faram fàcceel